Salam alaikum, beaucoup internauti Kardiagui TV. Ça fait ak sopay comme j'ai l'habitude de dire. Tay rek damay doli officiel, machallah. Ndax dañu nara changer carrément programme wax deug yalla parce que ñi nekkon ci chaîne bu ñëk bi. Je vois que ba tay comprendre ñu bu baax nak lañuy ñëw ba def ci dem ci benen chaîne bi. Donc on est obligé ñu jema sende programme bi le temps ñuy mëna am ben voilà feedback que suñu demande yoy ñu def ak yoy. De toute façon anyway ñun contenu bi mo ñu ëppal importance parce que buñu sañon dañuy tassé tout temps ak yeen di waxtaan ak yeen ngeen di jokk ci ñun masha Allah ñuy déggante sa suné ñun lool mo ñuy dundal. Donc encore une fois ñu di leen nuy yeen ñëpp di leen jox yeen ñëpp seen waccu way di wax né kër jéggi officiel nak nañ fa def légui bép vidéo bo xamné dañ fay def thème de société ak conseil yi masha Allah yoy yëpp war mën nañ ko waxtaané ci kër jéggi TV officiel légui kër jéggi buñu dëkk bi nga xamné ñi ngi ak presque 70,000 abonnés bobu inshallah dinañ fa continuer di def promotion bagage yi di leen won yi bes di leen won bagage yi ni muy démé di ci waxtaan ak yeen bu baaxa baax ndax xamna né yeen ngoy xaar bu baax ndax ñu bari mënaguñ ñu fekk feulé té ñi ngi poser beaucoup de questions en même temps té ñun wax dëgg yalla on est toujours là, on est très ponctuel ci lolu. Nous faisons beaucoup de vidéos pour vous, pour vraiment am ben présence. Ngeen bañu nam ben yoon ndax néna len ki la bëgg mom yeg rek koy fay. Té yeen bu ngeen ma soxla rek ñep dañuy ñak. La kulli al il faut ñuy yakarlo di defante suñu yu baax machallah. Donc lolu mënul ñak machallah. Té nak damay ñëw ak yeen ci thème bu ama am importance. Ndax li tax mu am importance moy djeg ji dañ ma solliciter à ce que ma waxtaan ci du ben du ñaar du ñett du ñent mu doon thème de société bu sensible bu doy war bo xamné jigen ñang koy dund ak metit yu bari ci seen biir kër yi seen digënté ak seen borom kër yi seen digënté ak seen belle famille mu doon doy war lool nak suñ ko waxé seen xel war na dem ci jégg bi nga xamné mu ngi ci kër gi di sey ta yalla denk ko takandeer xam ngeen ki jog tak bagage am pour dem sey pour man koku rêvam bi gëna reuy ci li muy sumbu moy yalla na fa tawlo ñi ci bari tek ci dom ju goor ma sha Allah yalla nañ ko tuddé sang bi sallallahu alayhi wasallam wa ki jog ñukoy mur muy sey mu and ak mabet mom amul ben problème mu ngi gis ay règle normal lepp lu morom mu jigéenam ci fonctionnalité organisme am di yek mu ngoy yek je pense que né jusqu'au preuve du contraire lu melni médecin rek mo mëna confirmer que né koku tay mënul am doom li tax ñu ñëw ci loolu moy ma sha Allah dafa bari kër yu mu yëngal wax dëgg yalla dafa bari kër yu mu yëngal ndax tay buñ la mayé borom kër ñëpp nga sentu ci at mu ñëk mi bala sa daté anniversaire ñëw ñu war la ngenté voilà dafa doy war ci ñenn ñi ñi ci dess ñi ngi naan comme jëkëram neeku fi sa yu ñëwé rek war na ko bayé dara voilà bu démé bu amé 9 mois dafa wara ngenté day fekk rek nak mu tombé ak programme yalla ndax yalla tamit ñu leen di xamal né tout temps di leen fatali né mom mo bind ay jaamam té yamalé wu leen vraiment ndax da ngay gis ño xamné tout temps suñu leen joxé seen borom kër yi djébal leen ko bu ñuy jog ëmb lañuy jogalé mais nak loolu la tax moy période bañuy teud da fay tomber ak ñu nek période sen période féconde sa yu ñu ko défé buñu jaxaso ak goor ëmb mëna na ci judd ci katanu yalla ndax mom lepp rek mo koy sabab programme am la machallah xamna dinañ ci ñëw ak yeen ci programme bu gëna yaatu parce que nit ñi il faut ñu comprendre cycle menstruel yoyu naka lay démé ba nga xamné dinañ mom mëna di calculer période yi nga xamné moy gëna adéquate ci ñom pour ñu and ak seen borom kër parce que bu féké né yaangi bëgg dom ta xamoo ban période mom nga wara gëna mëna and ak sa borom kër sék ak mom pour ngi yalla mayla ci takandeer ndax période bi ngay nek période féconde période bobu rek ci nga mëna jur sa période bobu bu passé bo doon and ak sa jëkkeur matin et soir et tamit sey sey bobu dom du ci sosu ndax dara luñ fay fekk luy defar dom nekku fa en quelque sorte fondement ba nekku fa donc lolou il faut jigen ni comprendre cycle bobu c'était une parenthèse way xamna dina ci ñew parce que damay faral di am ay demande yu bari ci lolou ay orientation yu bari ci lolou machallah ñu leen xamal ne yi tamit maîtriser nañ bu baax liñu def machallah ndax série D lañ def wax deug yalla gëmon nañ science trop te top ko machallah te dañuy geustu ba fiñ tollu ni
Voilà, parce que je suis spécialisé après, mais pratiquement, je suis très bien. Ba paré dana fekk la nga bëggoon do ko am ba ila yawmi din nga and ko ak chagrin de cœur bo xamné ak regret bo xamné ak yenn bo do lu yenné ko bo ba ngay sango suuf nañ ci baye xel bu baax ndax adina jarul lenn li lila yalla mayul mëno fexé ba am ko ndax tay bu fekké né yalla mayna lako ba paré nga imaginer bu lako mayoon ba paré mu démé no xamné dula neex ndax comme ni mako waxé ñen ñi ngi ci table d'accouchement yi di ci dess di fi baye seen doom lég lég mu tumu ranké ba fekk jiko leg nga sax yobale eumbu ba mara de tali han lolou yeb dafa jara baye xel ndax tay yow bala nga ne nam nefa dom joju ngay xeccul diko xeccul diko xeccul est ce que bu ñewé ding ko fekke est ce que ding ko meuna xol ci parcoursam muy ram muy jang dox muy daw est ce que lolou yow ding ko fekke donc bu fekke ne yalla xagn la ko jappal ne lolou dafa gën ci yow leg nak lolou nek ci ben facteur
lolu ñeu nek ci ben facteur benen facteur bi moy tay bu fekke ne yalla daf la may dom jojju ba paré mo wara ñeu nek dom ju lo fitna manam dom jo xamni dom jo amone yakar lay doon yar ko tek ko ci yoni siratal mustaqim jang loko surveiller ko topato ko masha allah musul ñe ben morom mu dem ba ben instant fi mu wara taxawé awul la fi mu wara taxawé yeurem la fi mu wara taxawé nopal la mu wëlbeutiku sol benen bubu mo xamné soko mënono wonnat dang koy wonnat ñaar ak ñett diko gis ndax dina la gatchel dina la fitnal dina la indil choono adina yo xamne de sax mo la koy gënal wa façon dom yoyu nga xamne dañ leen di tuddé dom yaradal parce que liñi wax né na ñak dom du yaradal am njabot gune leng te mëna luñ la dara sonal la ba nga xamne de mo la gënal sa dundu gi la yalla xam doyna wax deug yalla lolu ku comprendre ni olof di waxe nga wara xamne lolu mo nek le vrai sens de yaradal parce que jour ba pare muno jeriño yalla nañu ci yalla musal musal ci bép julit ak bép doomu adama ci kaw souf te lepp amna fi lolu yep amna fi donc tay bu fekke ne yalla daf la xagn nga tek condition yo yep man kat dom ji muno nako am joge fi man kat dom ji mun nako am ba pare mu dekkal ma ci yobbu agn kasso yalla nañ ci yalla musal mu dekkal ma ci febar bo xamne du wer parce que amna ño xamne sen dom ak age bu mu munti am musul dox musul ram sen kanam danaka amna ci ño xamne dañuy sax beureungu ci ay mal formation yu metti yo xamne boko xasse am yalla daf lay takale ak sa adina yep parce que dom la lu munti don daget la faaw nga topato ko et lolu ça te prendra tellement de temps pour nga topato ko mu sonal la do beug mu dem leg leg sax mu dem mo lay gënal waye dina la sonalé no xamné parce que kenn du la ñenn sax dañ ci dem ba di la ragal parce que dinañ indi formation bo xamné ci mal formation bo xamné ñenn ñi dañ lay ragal do am jank lu mat 3 jours ku ñew bu ko gisé ay affaire am bu ko commencé sonal da fay dem bayé lako do am kenn ku la ci dimbalé lu ci gëna bëri nga wéti mu doon tamen lu doy war waaw façon yoyu yep tay bu fekke ne suñu xel dinay xalat muy sore nga wara xamne man suma ñaké amana dafa gën ci man ndax yalla mi may amana suma maye won ci ka yoyu ci lay am soit ma ñak ko fekke soit ma fekke ko te duma ko jëriño ñaka jëriño bi ñaar la soit du mënal bopam dara soit bu mënalé bopam dara yit yalla dina ko xir ci yoon bu bon bo xamne numa yalla jéggal pratiquement yow do ko jëriño fitna rek la lay tek buñ nako satiop tay bu suma ñu ne ko ya fi def li ma ngay drogué wu di fanan ci mbeddi nañu yalla bal te musal ñu ci ma ngay mandi def ko ñu def ko ndiran ci mbeddi mi lele ñu door ko bu mu andi melokan bo xamne yalla nañu ci yalla musal ci julit yep donc ñu delo ci wat xel yi dalal jek gi nga xamne dañu ñak leg leg takande ci seen sey yoyu wam leen di indil frustration yu bari pour nga li ngay dund oyef ci yow il faut lu jop nga japp ne yalla la ndax nak non la wara deme julli deug non lay dundé ba paré bo jappé ne yalla la yow xolal toujours ñi nekk ci sa ginnaw ñi nga xamné yow ya len tané parce que situation bu mu ci don tay bo ci tollo dina am ño xamné ya ngi len di gis yakarlok ñom mu leena ya len tané fouf te defalo yalla li tax mu yëkëti la tégla ci kaw ñoy donc pour man dom adama toujours dafa wara sante toujours dafa wara doylu ci liko yalla di jox kune nak sañna sabablu kune sañna sabablu ci sabablu bobu nak ci lay ñew dugg ci goor ñi ndax tay jigen dina dugg ci mariage mu am 1 an 2 ans mu gis ne mom ay règle am normal na lepp lu mu wara sekk ak jëkëram mu ngi sekk ak mom normal parce que xejna jëkë ji dafa nekk ak mom simple koku pour mu ëmb waru la jafé normalement ci condition yi bu revenir ba paré yalla dogal tek ci waye da ngay gis lolu am ba paré ku jigen ki wëlbeutiku tok ben instant du am dom ñu commencé ko digal togayam bi dafa yag jëmal sété gynéco diw jëmal dem def traitement feulé jëmal dem jël produit sangam mu commencé sol ay dalam di daw perturbé wu takaliko ak adina ba dotul sax tal bopam ta fekk ndëriñ ñing koy waxé lo fekké leg leg nak ci bir traitement yek démarche yoyu ndax nak ñu saluer nak yek gi wax deug yalla parce que ñu ci ëpp ci ñom ñom ñoy dox démarche yoyu ndax jigen goor ñu ñom japp nañ ne tout temps su problème infertilité yoyu duggé ñom concerné wu len parce que goor mom il se dit que ne bu mëne nek toujours en érection di and ak jabaram di éjaculer normal mom fièvre